mbokk yi nuy naa ñëpp xanaa xam ngeen yoroxlan ak gàncax la guy sax ci àll bi. ñax mi boo ko gisee boo ko làmbee dangay gis mu ñagas ni mel ni lu amee kawar. waaw kooku mooy yoroxlan. boo gisee may indi ko bëgg leen ci wax ay njëriñam xanaa li ngeen gàtt gàtt dégg-dégg di ngeen faral di dégg wolof di wax naan da ngaa ratax leen yoroxlan. waaw loolu nag aw xas la parce que mooy da ngaa mën a nettali waaye gis nga yoroxlan moom rattaxaay googu mooy affaire bi ci ne. gis nga ñax mu am solo la am na xeet yi nga xam ne ñoom dañ koy dundee dañ koy lekk dañ koy boole seeni togg di ko lekk wala seeni supp parce que yoroxlan dafa am protéine am fer am vitamine C am calcium moo tax ñoom xam nañ njëriñ li moo tax dañ koy dundee. waaye boo delloo ci yeneen njëriñam gis nga yoroxlan gis nga yenn saay nit ñàkk kawar lool diw bu ne mu jënd ko di ko diw ci kawar ndax kawar ga sëq boobu dafa xamul yoroxlan. gis nga diw yi ñuy jënd fi yëpp yoroxlan du seen morom dafay yànjal kawar dafay nooyal karaw day nooyal kawar day setal da koy setal waaye da koy sëqal ñi seen kawar di dagg di ruus ñoom ñëpp bu ñu xamoon yoroxlan moom rek la ñuy dem wëri ko. waaw ñax mi ngay wut lu tolloog taxaar lu tolloog ngëpp waaw takk lu tolloog ngëpp rek nga tàngal ndox sotti ci nga bàyyi ko ca ba mu wóor ne sedd na boo ñëwee da ngay fekk ndox ma nu muy rattaxee loolu mooy affaire bi nga def ci sa bopp raxas ba ci deru bopp bi. waaw kooku lu aay la ci soqal kawar. am na ñi nga xam ne dañuy wut ñax ma def ko sunguf waaye dañ koy weer ci ker ba mu wow ñu war ko def ko sunguf nga jël ci sunguf suñu tolloog ñaari kuddu def ko ci liitaru ndox mu nugg gannaaw ba nga raxasee sa bopp ba noppi noonu mu tooyee nga jël sunguf soosu nga rax ak ndox mi diw ca ba ci deru bopp bi di ko def rek. waaw def ci bopp bi bàyyi ko ci 15-20 minutes nga raxas bopp ba. waaw nga di ko def da ngay gis sa kawar ga na muy saqee yow sa bopp daf lay yéem. waaw loolu yoroxlan mën na ko waaye am na yeneen njëriñ nag. gis nga jabet gi bu ñu xamoon dañuy jëfandikoo yoroxlan lu aay la ci jabet ak ki nga xam ne biiram day daw yaa ngi ci àll ba sa biir di daw wutal yoroxlan. waaw ak ki nga xam ne dafa sonn nga yëg coono ci sa yaram wutal yoroxlan. boo lekkee dafay yéex a rees da ngay sonn lool pour digérer wutal yoroxlan. waaw boo amee jafe-jafe digestion wutal yoroxlan. gis nga jigéen ju toll ci mat bu metti lool ba jaaxal ko ba jaaxal ay mbokkam su mu sonn ca lool nañ ko wutal yoroxlan. waaw jigéen ji gis mbaax di metti di watar lool na wut yoroxlan. jigéen ji doog a am doom ji doog a mucc nañ ko wutal yoroxlan jox ko dana tax meretam du yéeg dana tax ànd bi tamit gaaw a génn gaaw a libéré wu ko defee mu am jàmm. gis nga yëpp yoroxlan mën na ko ñax mii ñuy woowee yoroxlan. waaye jëfandikoo ko nag jafewul de wut ci ngëb rek nga tàngal lu tolloog liitaru ndox sotti ci bàyyi ko ci ndox ma ba mu sedd nam gën a mën a yàbbee ci ndox ma moo gën digg kaas boo ndekkee boo añee boo reere. gis nga dangaa wànnent nii dangaa wànnen li fi daan xew ñu koy woy apollo wutal yoroxlan rek nga tàngal ndox sotti ci bàyyi ba mu sedd nga koy sëlmoo benn ñaari yoon rek da ngay gis nu mu lay bàyyee. waaw noonu la ay ci jabet defe naa wax nañ ko jabet gi bu ñu xamoon nit dañ koy wut di ko jëfandikoo. waaw yoroxlan ñax mu am solo la te boo demee ci àll bi fekk ko fu mu fay sax. waaw yii yëpp rek ay njëriñam la yii yëpp ay njëriñam la. bul fàttee abonné